رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله bëgg naa lii de bëgg naa lii waaw waaw dina mas nii la ciy baax la da ciy baax day liggéey kër gi moom defar moom defar da ciy baax kër moom balaa baax ngay defar tant que jeeg nga moom bu koy bàyyi jàng yi ñëw di def di yàq ngi mën sa kaas rek si liggéey dara loo am waaw tey jii nag dama doon xëy waaw looy dee boobu muy yaay boo li yaa ngi yore da ngay xëy waaw damay dem xëy de bon chance naa si moom maa buur boo xam ne day métti am xëy waaye tëdd rek jigéen ñi def lépp loolu moom wàññi ko loolu bàyyi ko waaw bàyyi naa tëdd gi sax a taxoon may dog rek ma ñàkk jëm ci koor gi tey moom tey du ma dog xëy laay def liggéey li nga amee doomu xëy yi waaw amee doomu ko ne koor gi ba wàcc moom laay def ay sax kon maa ngi jàpp yàlla ko jub yàlla nuyu yàlla amiin dama ni yaay nga nag waaw ma gis ci xale chantier boo xam ne du maçon du ouvrier benn ouvrier boo xam ne ñoo ne chantier bi du premier du dara man xaar moom maçon bi xool ko boo xam ne dal moo ko teree ñëw tey man lii mosuma koo gis voilà allo waaw Modou yow la moo tax tey xëy si woo kër gi nii moo ngi nii depuis 2 ans ba ma jógee États-Unis ba tey maa ngi nii kër gi nii ma ko bàyyi nii laa ko fekkee mais fekkuma fi plombier fekkuma fi dara laa fekkul personne lii mooy lan non waa baax na ok baax na xam ni lii ak suuf si ma war a roñ fan laa jëlee ku ma ko roñal lii tamit jaaduwut xam nga Sénégal li ma roñu ne Sénégal mooy loolu doo gis ku la liggéeyal personne dañuy jël sa avance rek lekk ko nii si sala nii rek asalaamaaleykum waaw maaleykum salaam góor gi na nga def am nga jàmm bu baax alhamdulilah dama doon dégg ngay wax ay wàllum ciment ak wàllum roñ bi exactement si laa toll nii xam rek boobu maa ngi liggéey ay nit yàlla def na ni man mii nag moom laay liggéey yow mii mën na maa roñoo suuf si waaw xarañ ci lool yow mii nii man mii père ba am nga kattan ak koor gi maanaam lii mën naa ne 1990 ba léegi maa ngi di jóob doo bàyyi dëgg la léegi la rek mais man tibb dama ko doon def ñaari tibb su ma ko tibbee sama benn baaraam bi yow koy sànni père kon de père yow laa doon wër waaw jeex na daal kon yow mii nii yow laa doon wër léegi da nga may xool noo ma waxee ñu waxaale nga roñal ma suuf ayan ma ko si kaw gis nga kaw gi léegi nag après noonu la ñuy jéem rek mooy léegi fay ma journée 2 bi rek chaque jour may fay journée 2 bi am problème loolu du ma ko waxaale père léegi père baa ngi ne waaw incha allah waaw baax na waaw père na actif nag job bu actif job bu nice laa koy job liggéey ko mu rafet waaw man damaa mën a waaw ok merci père bismillah ñu tàmbali ci liggéey bi alhamdulilah lii nag moom dama koo gëj a def moom da ngay door mu dugg dama koo gëj a def lool lii boo fekk doo ko tibb faaw ngay fekk waaw mais père
waaw yow père looy ñami nii. ah déet lu may ñami may liggéey. mais père non père respecté liggéey bi nga tubb. ah déedéet fii lii faaw nga fecc boo fecc du baax. père non dama bëgg kuy liggéey père liggéeyul waaye dama sa caaxaan. ah yow tamit nag da nga ko waxee Fall Yaram. non lii du liggéey père waxoo ma woon lii ah. baal ma pare rek. déedéet waxoo ma woon lii. baal ma pare day nice. waaw ba nga pare maa ngi lay xaar mais waxoo ma woon lii ah. déedéet sa ñami bi laa bëgg nga réglé ko ne naa ci nga liggéey. waaw kon nañu wala ko jant bàyyi ñam bi. kon voilà na nga liggéey rek. waaw naa liggéey sama yoon nekk si loolu. très bien voilà foog nga liggéey. ok waaw wax na bàyyi ma nekk. lii rek la ñuy def sa waay léegi man danga may bàyyi mi liggéey nag Fall Yaram du ma ci nekk di job lii 2002 ba léegi laa woon 1990 ba léegi maa ngi fi sa waay ba fee nekk noonu ay lu ma nekk laay liggéey su may bàyyi ma liggéey. koor gi tàng na man sonn naa la ilaha illallah ñii ko ñu rey la ñu wër waaw mon père ba jàmm. ah ba jàmm. jàmm kay. mooy père yow man gisuma dara loo liggéey jékki-jékki bëgg a tëdd. yow de doo gisati xam naa moom boo gisul li ma liggéey moom doo gisati Fall Yaram. père yow liggéeyoo. ah déet lu ma liggéey da nga koo xeeb. père non man lii comprendre ma ko père. ndax père man lii soo ma ko woon dès le début man du ma la jël. na man dama bëgg sama liggéey gaaw moo tax ma jël la ba nga xamee ne amoo kàttan amoo doole da ngay toog nga noppalu ko père adduna bi fii dara yàkkamti yàqu la amoo kàttan demal nga toog noppale ko mais bëgg def loo xam ne da ngay rey sa bopp si nii si sa sorko nii rek lan mooy loolu. Fall Yaram damaa ñëw ne la mën naa ko nga jël. jël nga ma liggéeyal naa la. munoo ko. munuma ko. ndax amoo kàttan gi. fay ma dem. fay père mais liggéeyal après ñu gën a waxtaan ma léegi kon garaaw bàyyi ma nekk la waxtaan amu ci fay ma dem man maa bàyyi. père pourquoi ngay bàyyi liggéey ngir yàlla. Fall Yaram doo ma fay ma dem. moom si dóori père ndaree am moom ma fay la moom sama kanam gi xaj na si leneen lu du dóori père ñu ne 2000 nga waxoon te 2000 a ngi nii yow yàlla bu ma dajee teg yow. waaw génne sama sàcc sor dama sàcc génne amiin dégage. رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي آخرك عتق من النار رمضان يا خير الشهور رمضان يا li ma il faut que ma dugal ko studio moom lii man la Emanaaru Ka Jo dëkk gox la joor di doom ci joor man ba nit ñi di yaakaar ne damaa dof ci mbedd mi sax dëkk gox la joor fa mën a nekk samay kàddu naa la ko waaye yow seen dox waa de sama dox ba la ilaha illallah ki yoon tey il faut que ma yëngal moom même saabala 100 francs la yow dañoo sonal waaye nga xam ne 100 francs waaye même saabala waaye dara laa la muy may ma jàmm waay yow lan la waaye koor gi tey tàng na tey moom faa ma yéene woor ko ba mu jeex tey damay woor ba mu jeex tey damay woor ba mu jeex damaa jàmbaar tey moom yàlla def kàttan googu ci man damaa xëy rek yeewu waale ay. ci baax sax ci baax yi saa yi nga doon tuuti. waaw nga dëgg wax wallaahi wallaahi. mais naka liggéey bi tey. liggéey bi métti na lool sama ndigg li fi mu ne nii nañ gaaw ndogu rek nga forotel moom. yii doo bëri. nañ gaaw ndogu rek nga forotel moom parce que tey sonn naa lool. moom lu muy def si àll bi wala bii. taxawal rek
taxawaalu rek. moom war naa jóg ci moom de. war ngaa jóg ci moom yaa ko yàq nag. yaa ko yàq de mu mel yow la sama caat kee. ah déedéet mu mel yow la jox bu xale bi lu neex rek nga ne noonu la ah déedéet waay kenn du ko wax dara. moo njëkk a gis yow yaa ko si wax. tey moom naan na ko moom tey moom faaw ma ndogu bu baax. waaw ndogu bu baax laa war a ndogu. waaw daa mel ma dugaan góob de. waaw ñu ngi doon di noonu defaral gaaw ah defal kii bi meew bi. ah déet defal naa ni waa léegi ci kër gi moom lan la ni. lu xew ay. waaye yow mooy yow. lan la. Iman lan ñoo xew. wax ma yow lan ñoo xew Iman. waa jom mi na waa jom mi na ci weeru koor bi moom jom mi na. boo soxla da nga koo bañ waaye ci jom mi lan la ñoo déet wuy ma déet déet mooy yow kii yow lépp ak yow ci lan la xool waaw wuy ma ñëpp dem nañ ba ma xew ak yow wuy waaw رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان